asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla jul si yoon tomb tëdd bi sax ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla dolli dal dolli wér dolli tawfeex si réew mi di wax ne nag ñibbisi nañ si jàmm ba dooraat liggéey bi tey si samedi ci may profité nag di wax nit ñi bëgg a ñëw tuuti rek xam nañ fi ñu daan jaar numéro bi benn la mooy 77 318 17 50 mën ngeen si woote jot rendez-vous am na ku ma wax si suba ni ma daal dafa am ñu créé ay groupe man sama groupe la di si laaj nit ñi ay xaalis ak yooyu pour dugg si groupe bi man leen nag man awma groupe awma benn groupe bu ñu may laaj ay laaj may tontu kon nit ñee ko créé seen coobaree bopp ku soo dugg nag bañ laaj si xaalis sa bopp yow la engagé luñ la fa tegtalit luñ la digal yow la engagé man benn buntu laa am muy Sen TV fa laay defee émission wala si sama chaîne YouTube muy Pajtal TV wala ngeen jot ma si Facebook bi te booba da ngeen di envoyé question ma tontu leen te loolu du groupe du daa te ñooñu sumay ami Facebook la kon man yoruma benn groupe pour nit ñi poser question ngeen xam loolu nit ñi buntu buñ mën a jaar dañ si jaar toujours pour xaalis mais ku si joxe sa xaalis nag yow la engagé kuy wër di jaay garab yi ni xam naa sëñ Samba ak man lay jaay moom lay jaay la naa nga man xaw ma jaayloo ma kenn man ku soxla garab da ngay woote si numéro boobu ma leen jox benn numéro la jël rendez-vous ñëw du ma jox garab ku ma gisul du ma jox garab ku ma waxalul bu dee bitim réew nga nekk guddi nga may woo à partir de 21h ñu waxtaan bu ma la mënee faj man la nangam la nga yónni kenn mu ñëw jël si garab bu dee fii Sénégal nga nekk fu mu mën Sénégal la nga ñëwal sa bopp ñu xool la noonu yoon bi bëgg lu yomb baaxul kuy jaay garab si mbedd mi ngeen jënd ko loo ko naanee loolu si dal si yow la engagé ku bëgg a faju dalay jaral coona nga déplacé wu ni ngeen def bu ngeen soxlaa dem hôpital ngeen def noonu ngeen def bu ngeen bëggee faju si fii loolu laa doon leeral nag di wax ne daal nañ ko tasaare mu leer au moins groupe bu nit ñiy dugg wala bu ñuy joxe xaalis jërëjëf